mi ngi ne Touba. c'est normal tool mi ngi war def tournée mi ngi uti ji xaw ma uti ji loolu xaw ma mi ngi xoolal ma nga ne xoolal ma nga ne toog ma nga ne soo nga ne ma nga ne toog def daraawam. dégg nga te gis nga ko nu mu mënee bës xoolal fee muy de gis nga muy dem ci yii loqati na daraawam gome ko ba mu ne ngodd daakaande ko ba gome ko ba kii bi nag kodd mu daay dem ndel fondel ba xool kii pour wane waale jëbi ni mooy jëbi comme li nga am nii affaire pour wane ne dëgg-dëgg mi ngi julli dégg nga xool wuyul bii xool dóor bu mag dóor bu mag baa ngi li may wax rek moo ci Bassirou Fall bi dafa bëgg kilifa gi barke alxuraan karim kii bu Sonko ko woon invité naa la man dama jàpp ne est-ce que doo xam tur boobu billahi wala gars yi ñu ngi leen di siyaar di leen baal ak di leen baal ak waaw dama gis sama xarit bi MC Bawal activiste mu détail lu am solo nag ndeysaan lu am solo la MC Bawal wax parce que nee na dëgg échec boo ko dee wër ci opposition ñëwal ci Thierno Alassane Sall parce que échec bi am ci opposition yéen yéen a ko incarné parce que bu demee ba li nga xam ne mooy opposition wu toog di joxe exemple ci médecin xaw ma nan médecin waa ji nekk bitim réew ak ay Abdou Nguer dem ba tey ñu ne lom dalale Assane Gueye di promouvoir ki nga xamante ni mooy lii ni jàngu deful niveau waaye naa dafa am lu doy waar lu am si réew man du ma opposition de pouvoir laa yéene jàmm mais su ma newoon seen côté des fois soo ko génnee waxtu gerte gi damay am élément matière pour détail parce que loolu la ñu soxlaa opposition parce que tey mënu ma gis ni Serigne Gueye Diop ba léegi mu ngi tourné télé yi di wax rek te benn impact defu ko ci réew mi ba tey consommateurs yi nga xamante ne ñooy jënd si bitig yi ba tey ñu ngi dund lu gën a pire gaz wàññeekuwul mu ngi ci 300 mu ngi ci 3200 am na ñoo xam ne ñu ngi dund souffrance lu nekk ci jaaykatu bitig yi kon ça veut dire que ni ministre bi nga xamante ne mooy Serigne Gueye Diop liggéeyam dara doxu ci daa sooxe kon bu demee ba Ousmane mi nga xam ne moo la pouvoir naan chiffres yi ngay jot baaxul te man damaa yàgg défendre ma Bouba Diagne te duma ci daw dara nit jàmbaale liggéeykat la ndax résultat la kon tey li la gaa yi wax naan laan kii wax jee ëpp jëf ji kon loolu day bëgg a feeñ si yaa ngi dégg da nga koy accepté léegi li problème bi mooy baykat yi nee nañ bu soxlaa 250 000 tonnes ni nañ ko bàyyi ñu fexee am 450 000 tonnes ñu fexe ba capter lépp nga xam ni dañ koy def loo xamante ni tey ji consommation locale ñu fexe ba tey ji li nga xamante ni mooy diwlin bi Sonacos jënd gerte gi mën see defar diwlin ñu jënd ñu soxla lépp ba pare but sa ko dugalal leen ci 181 milliards léegi loolu mooy seen matière mais saaga waroo solli maanaam dem di jël affaire yóbbu ko ci supporteuru Congo bi nag Afrique gépp waroon a maase delloo ko njukkal parce que Patrice Lumumba mi nga xamee ne moom la doon rendre hommage dafa nekkoon jàmbaar dëgg ci Afrique am si balaatu sabre ak bis ñu bëri nag dañuy gis vidéo yi wala photoom foog ni waa ji dafay comédie fekk waa ji dafay def loo xamee ni Afrique gépp ñoo waroon a maase delloo ko njukkal parce que dafay wone ni Afrique yàgg na am ay jàmbaar parce que Patrice Lumumba mii ngeen di gis benn bëgg-bëgg la amoon muy Afrique moom boppam jóge ci notaange génn ci loxoy ñi ko notoon loolu moo ko jaraloon mu ñàkk bakkanam ñu rey ko reyin bu ñaaw nag de ba tey nii may waxee ak yéen musul nekk président premier ministre képp la musa nekk loolu nag dafa am leneen lu muy wone parce que ñun Sénégal suñu réew mii am na fi benn nit boo xam ne Ousmane Sonko la tudd nekkul président Sénégal premier ministre la te histoire mënatu koo fàtte parce que daf ko fi jëf Afrique dafa yàgg am ay nit ñoo xamee ni dañu jàmbaare lool ba mu jar chaque instant bépp programme bu am te ñu woo ci africain yi war nañu mën a taxaw rendre leen ci hommage comme ni ko kii defe ci Patrice Lumumba parce que dafa am ñu jugoon pour not Afrique am ñu jug ni leen du ngeen ñu mos a not mu jaral leen ñàkk seen bakkan Patrice Lumumba mii ci la bokk moo tax supporteru Congo bii bravo la ñu koy wax parce que dafa am étincelle bu doon nelaw mu yee ko parce que ñi demoon démb pour rey Lumumba pour yàq Afrique tey wëlbatiku waat nan dem di xoolaat kan mooy Lumumba parce que ba ñu ko defee dafa yàgg ñu ñëwaat ba 2026
ñu gis ni nit ñi ñu ngi gën a fàttaliku Patrice Lumumba te jàmbaar képp moo ko may ak bëgg réewam kese moo ko mayoon di woneeti nag histoire kenn mënu ko falsifier histoire kenn mënu ko yàq parce que li koy yee bu ëllëgee doo ko xam benn étincelle bu ndaw nit day def dara jublu ci xañ na supporter équipe am mu mujj nekk étincelle bu yee lu doon nelaw ay ati at ok waaw seetaan naa télé kër dof yi ma gis sa benn waay xaw ma tur bi laa xamul mooy waaju dof jooju nga xamante moom buy wax comme ku baat bi di durée muy waxi dof naan man su ma doon président Ousmane Sonko jour bi ma dem def tournée bi ci gerte gi noonu wax ba pare rek wax ak ministre bi noonu rek day ñëw ma dàqu jàmbaar lii baax noonu bëgg ngeen nga daal Ousmane Sonko mooy mu dee wala mu toro wala ñu dàq ko wala mu nekk souffrance bu ñu Ousmane Sonko souffrance am lenn rek ko mën a teg yi yéen bëgg yi xam nga yan ñoo ko mën a teg askan wi ba ko déglootuñ ko toppatuñ ko laajatuñ ñu jox gis nga ñeent yi ku ko mën ca dakkal si Ousmane Sonko mënoo koo dakkal te ñeent yi ñeent xam nga ñeent ak laa la wax mooy Ousmane di laaj ñu koy jox askan wi bëgg ko muy woote ñu koy wuyu si muy wax ñuy partagé di def lépp di élo di commentaire ñii ñeent nag foofu mënoo koo dakkal si Ousmane yaa ngi dégg te Ousmane yi ñëpp benn baat kese la jëf benn jëf rek la jëf mooy baat bi mooy baatu xaq ak dëgg mais na Bouba Diagne chiffre yi ngay jëf du dëgg du moo ko làkk di dugal yow ci ne di ko tëj dama koy wax askan wi léegi wan askan wi neen la ngeen doon wax ci ne Bouba Diagne dëgg la parce que ne Bouba Diagne askan dañ ko interpellé ni ko bay dafa nekkoon ci loxo yi lobby bi nga xamante ni borom doole la ñu yor alal di nal askan wi ndax man xam naa ci lu bari gis nga café dinaa ci ñëw ñu wax ci lu baree bari gis nga même café bi nga xam ne moo seer di jar kilo 6 000 fa muy jógee jaru fa dara mais ñen ban lobby moo téye café gi ba fixé prix loolu état lu war a góorgóor la café état bu bëggee café lamb ci dëkk bi day lamb mais lan moo tax ñu bàyyi ko ba tey ñu téye cordon boobu di ko doxal léegi boobu man ngeen koo dagg leen ko lii mooy dëgg loolu la ñuy wax mais tey boo naan su ma doon président dama koy dàq parce que wax nga dëgg kër dof boo fa nekkee ab dof jiite la di wër même temps parrainage pour bokk yow war ngaa mën a imposer ni su ma doon président ndax du doon chef de quartier ci réew mi parce que nit ñi da ngoo yor niveau nit koo xam ne chaque jour si machine calcul lay yemale campagne am ak politique am foofu. waaw salaam jantal bu Sonko la waaw dama gis Boucher def benn sortie ne mënul feesal maanaam arena maanaam Wally Seck mënu koo feesal parce que Youssou Ndour moo dem arena feesal ko dell ba tax tey Wally Seck ne day dem arena Boucher génn ne Wally Seck mënul feesal arena Boucher Wally Seck am na may néew ma Youssou Ndour amul may le mais dama ne Wally Seck laa am na may Wally Seck yàlla may na ko loo xam ne ni fu mu bëgg a feesal la kay feesal ku dem ba Bercy jàpp naa ne arena war la mën a jaaxal déedéet Wally Seck bu fekk ne mënut a feesal arena na bàyyi woy barki borom Tuuba Wally Seck bu fekk ne mënut a feesal arena na bàyyi woy te dem defi leneen Boucher man maa la wax lii Wally Seck bu mënut a feesal arena na bàyyi woy na ko bàyyi parce que tey boo ne Sénégal ñaar ñoo fi gën a siiw si woy Youssou Ndour Wally Seck boo ne Youssou Ndour Wally Seck nga siy teg doo ci teg kenn ku dul Wally Seck ci ñu gën a influencé Sénégal waaw yow nga ne Wally Seck mënut a feesal arena xoolal kon bu fekkee ne Wally Seck moom mënut a feesal arena kon xoolal na bàyyi woy dem toog Wally Seck dina feesal fudul arena man maa la ko wax dina feesal fudul arena pourquoi pas Wally mënut a feesal arena Boucher yow fan nga ko teg quoi sa wax ji nii nga wax yow Boucher fan nga ko teg man loolu mooy sama problème fan nga ko teg
mais Wally Seck mënul fees arena bëgg naa xam yow fan nga ko teg parce que ba yéene siw la siw na yaa may dégg am na succès nit ñi bëgg nañ ko xale yu jigéen ñi bëgg nañ ko ndaw ñi bëgg nañ ko yaa may dégg mu nekk deuxième personne bu gën a influencé biir Sénégal à part Youssou Ndour te xanaa am sax Youssou Ndour ak Wally Seck sax si affaire influencé maanaam public bi dañ leen xaw a tekkale tuuti même bu koy Youssou di xaw ci public sax bëriwul wala sax mu bañ ko ëppale kooku nga ne mënut a feesal arena moo tax ma ni Boucher man maa la wax lii Wally Seck bu mënut a feesal arena na bàyyi woy billahi na bàyyi woy te dem toog. maanaam gis nga ñun yàlla suñu borom dafa dogal ni yàgguñu si politique ay ndaw lañ suñu juddu yàggul barke Serigne Touba ay tuut tànk rek mais politique dafa yomb politique xam nga la promesse la ak def ay acte léegi nit ñi dafa promesse xam ni réew mi dina baax danañ ko changer 2 ans lañ ci def léegi xoolal résultat yi ñuy joxe ndax lu am la waa wala déet ndax def na impact ci askan nga bëgg Ousmane Sonko nga bëgg Macky Sall mais l'essentiel fekk ñu ngi jël politique bi yóbbu ko ci ay yure ay comportement ay soxna ay doom ay mag ay rax dañuy gën di am lu ñu naqari man dama gis ni booyu affaire bi même son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye si discours am da ngay gis da koy waxaat di ko indiwaat mooy kon am na fierté ci moom ne Bouba Diagne am na fierté ci moom mais Serigne Gueye Diop la liggéeyam tàkk doxut à part communication toog ci télé wax da ngay xam ni kii deful dara loo xamante ne am na impact du mille volontaires yi yaa ngi dégg du bitigu Sonacos du consommateur bi nag sentirul dara ci boppam ndax nam daan jëndee gaz ba tey loolu la koy gazé booy affaire dafa def impact tey 2026 la ñoo tàmbali taj mu teel a tegaat ak moo village yoo xam ne accédé na ci courant bi localité yoo xam ne accédé na ne fexe na ba jot nañ seen courant ci biir zone Linguère tur yëpp dinaa leen ko affiché lii mooy dëgg maanaam bu ñu naxante Ousmane ñëw na soxla na 450 000 tonnes mais dimbali baykat bi opposition nga ne ko Ousmane lu mën a xew waxtaan mais bul wax ci habillement beeg déedéet mais ko 400 000 tonnes mën nga soo am mais gerte bi mën na soo des nan nga ko gerte bi desee mooy ñun mën naa dem accéder ko gerte geneen gerte ñooy jaay la ko li fi des lamb léegi noonu lañ war a rayante ni nga def ba ni concept ki nga xam ne consommateur na tey bii day importé nga ni ko da ngay jënd 50-50 jënd ci baykatu sénégalais yi foo ko mënut ñu dakkal importation bi def consommé local ba ñu jeexal nga door a jëli ji ñuy jaay yi muy dëgg nit ñi opposé mais waaw di nga